assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi daa am benn vidéo boo xam ne ñun ñoo ko defoon doon ci fàttali sunuy bokki jullit yi nga xam ni ñoo nekk ci mbaalu jokko yi maanaam ci réseaux sociaux yi di créer ay contenu maanaam di fent ay vidéo ngir jàngal ci ay doomu aadama. biñ leen koy fàttali nag ñu waxoon leen ni leen yow mi nga xam ni yaa nekk ci mbaalu jokko yi ñu di la suivre di la xool di la déglu jàppal ni ab yonent nga bu yàlla yebal ci ñi lay déglu. kon fexeel ba doon ngën ji yonent, fexeel ba tànn la gën ci tànne fii jox ko ñi lay déglu. loolu lañ ca waxoon. gannaaw bi nag ñu xalaat ni loolu day mën naa indi sax lënt ci ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ñun. maanaam kàdduk jàppal ni ab yonent nga bu yàlla yónni ca ñoom loolu lay bañ lëntam. du ñàkk sax am na ñoo xam ne bu ñu dégloo vidéo tey bii daañu wax ni jaru ko woon ndax comprendre nañ fa ngay waxee. wante man day xalaat naa ni dana ko jar ndax man day duma xeeb dara ci lépp loo xam ni mën naa koo jëfandikoo ba mu leeral diine suñ borom ji tabaraka wa taala ak lu mu ndaw lépp loo xam ni daal xam naa ni su ma ko waxee mbaa ma def ko mu leeral diine yàlla ji duma ci xeeb dara ak lum tuuti danaa ko wax mbaa ma def ko su ma ko manee. waaye duma xeeb dara ci loo xam ni dafay lëntal ñi may déglu maanaam lépp loo xam ni day lëntal ñi lay déglu ci seen wàllu diine ak seen pas-pas man duma ci xeeb dara ngir raxas loolee ba du lëntati ci ñoom ak lu mu ndaw bu dee lu ñuy wax danaa ko wax su ma ko manee, bu dee lu ñuy misaal danaa ko misaal sunu ko manee insha allah ngir diine suñu borom ji leer ci ñi lay déglu waaye it mu bañ a lënt ci ñoom. looloo sabab vidéo tey bii bu may wax ni jàppal ni ab yonente nga bu yàlla yónni ci ñi lay déglu loolu li ma ci jublu mooy la yonente ma alayhi salaatu wasalaam waxoon nee na al ulamaau warathatul anbiya nee na boroom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi. loolu nag tekkiwul ni gannaaw bi yonent yi jógee fii yàlla dafa yónni waat waaye déedéet yow mi nga xam ne yaay jàngale fexeel ba am taxawaay ba yonente ya amoon mooy lan jàngale leeral xamale tere lu yàlla tere wane ni sun borom tabaraka wa taala kenn la digale lépp lu yàlla digle jàngale lépp lu yàlla jàngale leeral ko ba mu leer naññ ci nit ñi. maanaam borom xam-xam bi dafa war a am taxawaay boobi nga xam ni moom la yonente yi amoon ci àdduna ba jóge fi. loolu laa ca jublu woon waaye it nañu bàyyi xel ne ñun duñu saxal mukk donte nag kenn dikkewuma ci waaye maa xalaat ni mën naa indi lënt ma ne naa ko jéem a raxas ci xelu nit ñi wala ñenn ñi ndax léegoo-léeg niveau yi duñu bokk. mën ngaa wax am mbir sa xel di jàpp lii fekk ka ca des xelam leneen la jàpp. moo tax bul xeeb dara ngir raxas lépp luy lënt ci diine suñu borom ji. yonent dootul ñëwaat ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ci lu ñu wax ak lu ñu waxul. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci abu hurayrata buxaari yu ak muslim soloo ko. yonent bi jàngale ci xadis bu tegtale lool mu ni man muhammad day sama misaal ak misaalu mboolem ku yàlla yónni woon ci ñama fi jiitu. maanaam sama misaal man muhammad ak misaalu mboolem yonent bu yàlla yebaloon ci àdduna te jiitu woon ma sama misaal ak ñoom nii la mel. nee na daa mel ne waa ji nga xam ni dafa tabax ab néegam taaral néeg ba mu taaru lool bu doon tey la ñu ne def na ca karo, def na ca peinture, def na ca làmp, lépp luy taaral néeg bi def na ko ca. waaye nag ba muy tabax am na benn birig bu mu jël dugalu ko ca, defu ko ca. nee na ba mu noppee waa réew ma ñépp ñëw ca néeg ba di ko wër ak di yéemu ci taaraayu néeg bi, rafetaayam. ñépp naan néeg bee ko rafet, néeg bee ko jekk. waaye nag ànd ak loola ña ngay wax naan néeg bi day li muy rafet birig bi rekk a ko yàq, bu ci duggoon day néeg bi rafetaayam kenn du ko mas a gis ci àdduna. yonent bi alayhi salaatu wassalaam nag mu ni man mii muhammad man may birig boobee yàlla jël na ma dugal ma ca. kon néeg ba mat na sëkk, taaraayam doy na,
fa la mën a yem. nee na noonu laa mel ak yonent yi fi yàlla yebaloon ñoom ñépp dañoo ñëwoon di rafetal di baaxal mu jekk lool yiw lool ndax noonu la ko borom bi bëggee. waaye nag mu manqué woon kenn ka manqué woon mooy man, kon mat na sëkk yonent dootul ñëwaat gannaaw man. moo tax ni mu tëjee xadis bi daf ni wa ana xaatamu nabiyin wa ana xaatimu nabiyin, man maay ki nga xam ni maa tëj mboolem yonent yi yàlla yabaloon. kon li wér mooy yonent dootul ñëwaat ginnaaw rasulullahi muhammad alayhi salaatu wassalaam. ak ku ko mën a wax ci àdduna ak ku ko mën a gëm ci àdduna, la nga wax bu baaxut la nga gëm bu baaxut la. lu tax ma wax ko mooy képp ko wax mbaa nga jëf loo xam ne daa wuuteeg waxi yàlla ak jëfi yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sa wax a baaxul waaye waxi suñ borom lépp ma baax, lépp jub. moo tax ma ni yonent dootul ñëw gannaaw muhammad koo ko gëm mbaa nga fas ko, la nga gëm baaxul, la nga wax baaxut. yàlla suñ borom tabaraka wa taala loolu la wax ci alquran muy li wér. nee na maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima. nee na muhammad nekkul mukk bàyyu kenn ci yéen. Zayd mii ngeen di sikk sàkka ndax yonent bee ko juram déet, du baayam. Zayd bu wàccoon soxnaam yonent bi dana ko mën a takk su bëggee ndax juru ko, du baayam. waaye nag yàlla mu ne waaye nag ab yonent la bu yàlla yebal ci yéen muy jàngale di leeral di xamal. waaye nag ànd ak loolu moom mooy yonent bi may mujje yebal ci àdduna. noonu la ko yàlla waxee mu ni man yàlla kat ku xam laa mboolem lu sama jaami ji def ak di ko wax. kon loolay waxi borom bi tabaraka wa taala. yonent yàlla muhammad gannaaw ba mu fi jógee yonent dootul amaat. kon bu ñuy leeral di jàngale naan yow miy jàngale jàppal ni ab yonent nga bu yàlla yebal, maanaam mooy taxawaayu yonent ya mooy jàngale, leeral, tere, digale ci lépp lu yàlla bëgg waaye tere lépp lu yàlla bañ. teg ko fa ko yonent ya tegoon ndax yéen a wuutu yonent yi, yéen borom xam-xam yi nga xam ne yéen ay jàngale. kon loolu laa ci bëggoon a leeral mbokkum jullit di ñaan sun borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne diine la yàlla bëgg ko ci ñun yàlla na leer ci sunuy bopp ba mu leer naññi te yàlla may ñu wërsëg ñu mën koo jëfee. waaye lépp loo xam ne ak lënt la, yàqu la ci sun diine yàlla nañu ko yàlla leeral la ba mu leer naññi te yàlla may ñu wërsëg ñu mën koo wattandiko. wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.